Modou bu fekkee pare na police la ñu jëm am na koo xam ne daal teew na ci seen kaddu wax ci kaddu police naka la ñu def yan pexe ba jàpp Kocc ñu dellusiwaat. opération bi ñu def ngir jàpp Samba Boy boobu ñu ngi ko amee si alxames fukki fan ak juróom-ñaar si booru 6 heures du matin. jour boobu nag opération bi ñu ngi ko def fii si Dakar et ñu ànd si ak brigade d'intervention polyvalente si direction wu procureur bu tribunalu Dakar. résultat yi nga xamante ne ñu fi jiitu jotoon nañ ko def yooyu la ñu jël ak yi ñu jot a def loolu moo mujjee tax ñu xam ne waa ji kat ndekete mu ngi fii si Ndakaaru et que moom mooy def loolu moom moo nekk si ginnaaw ñi nga xam ne ñooy jël ay vidéo yi nga xamante ne tegginewul yu askan bi di ko partagé ngir jéem a am si ñoom alal. bi ñu xoolee nag bi ñu toppee seetu yooyu nag jot nañoo gis ne waa ji kat moom da daan jëfandikoo ay jumtukaay yoo xamante ne daan na tax pour ñu teg ko loxo da daan jafe lool daan na tax pour ñu xam kan moo nekk ci ginnaaw li da daan jafe lool. bi ñu ko jàppee jot nañoo fekk ak moom ay appareil yoo xam ne moom moo ko daan jëfandikoo te si biir saytu bi ñu def si appareil yooyu jot nañoo gis ne waa ji kat li ñu doon seet yëpp daanaka am na te waa ji moo nekkoon si ginnaaw niru na ne moom moo nekkoon si ginnaaw lool ndax moom moo daan jël vidéo yi nga xamante ne ay vidéo sénégalais la di ko partagé si ginnaaw loolu nag bi ñu gënee seet gis nañ ne waa ji tamit moom moo yoroon li nga xamante ne mooy caabi yi daan si site yooyu ngir mën ci dugal ay données ngir mën ci dugal ay vidéo ngir xupp ñooñu ndax ñu koy jox seen alal. jot nañu teg loxo ñaar si ay site yi nga xamante ne doon nañ ci dugal ay vidéo yu tegginewul yu ay sénégalais te liggéey bi nag mu ngi continuer dañuy jeexal rek di remercier suñu naataangoo yooyu nga xam ne jot nañoo ànd ak ñoom si liggéey bi te ñu jot si def liggéey bu mucc ayib te di leen ñaax ñu continuer si liggéey boobu te di wax tamit ne police nationale du jóg si xeex lépp loo xam ne mooy ñaawteef yu bees yi nga xam ne moom la ñuy def si xarala yu bees yi te du jóg si ut ay jumtukaay yoo xam ne dina tax ñaawteef yooyu ñu koy gën di xeex te tamit mu ngi ñaax askan bi ngir képp koo xamante ne gis nga ñaawteef yooyu ku koy def wala ñu teg la ko nga mën a jege si suñu service yi nga xamante ne danañ mën a dox ay jéego ngir dindi lépp loo xam ne ñu ngi la koy teg. mi ngi noonu am na solo Assane Mesere kon daal mbir ma gaañi ña ngi koy topp wax na ko nañ ko jàppee ak la nga xam ne mooy ñaawteef yi mu dëkkee woon a def ba ñu teg loxo moom yi teg loxo sitam boobu yi nga xam ne ci la doon defee ñaawteef yi kon daal ñuy wax bravo merci beaucoup police Sénégal rawatina cybercriminalité. waaw am na solo sox yi bu léegi ñoom enquête nañ ba noppi. enquête nañ ba noppi ba expliqué ba def déclaration expliqué mbir mi ni mu demee. dañoo noppi si mbir mi quoi benn nit rek lañ jàpp wala. kon yow déglu waay la ma. déglu naa ko kay. non déglu woo. kay. kon déglu yàlla xam ne déglu naa ko. déglu naa ko bu baax. aja kon ñëwal. déglu naa ko te li mu wax leer na ci man mais dama am lii dama ko si doon sosaale. maam sos wala sof. dolli maam li ma si bëggoon a jàngat mooy est-ce que déclaration bi. teelu te mënuma def. est-ce que déglu ko. maam te defuma direct si loolu xam nga tey jii bu ma la dóoree loolu boo ma dóoroon ni ma. nangam mais dama laa dóor loolu. pour man cee aw. dama laa dóor loolu pour man cee aw. ndax maanaam su ma juumut benn nit dong lañ jàppagul diglu nañ ko wax nañ niñ ko jàppee. ñun ñu xam loolu. mais dolliwaatu guñ si keneen kuñ jàpp. waxaguñ ni ñi defeere nañ ko su ma juumut mi ngi seeni doxo ba léegi nii. waaw waxaguñ defeere nañ ko. léegi nag jàpp nañ ko léegi ñoom toog na expliqué niñ def ba jàpp ko si fajar geeg yëpp. ba fi mu toll nii ak niñ def ba wër ko ndomb daal ba ni ko ciix. loolu la ñuy expliqué. léegi nag mu des. enquête bi war a continuer. waaw ndax war nañoo xam kii ñan la ci àndaloon. war nañoo xam it ñan ñoo si dugaloon seen loxo. war nañ ñoo wax nan la doon def ba jot ci vidéo yi mu doon dugal nan la si doon jotee. war nañoo fexe jàpp ñi jot nañoo jàpp si wala jot nañoo récupérer ay numéro yu ko daan yónnee ay vidéo ñooñu jot nañ leen a convoqué wala jot nañ see jàpp nangami nit. mais ni mu waxagun nii Kocc daal képp lañ jàppagun. te ñi nga xamante ni ñoom la seqaloon ñaawteef gi wala ñu ko doon jaay vidéo yi wala ñu ko doon yónnee vidéo yi ñoom xaj na seen trace Kocc dindi na ko ba ñoom mënuñu leen a jàpp wala gisuñu leen ko ndax joxuñu information si ñooñu. te ñooñu dañoo war a am information si ñi nga xamante ni ñoo doon yónnee Kocc vidéo yi ak ñoo doon seq ak Kocc ak ñoo nekkoon ak Kocc ak kër ga ñaata nit lañ fa fekk ak ñaata nit lañ fa jàpp yooyu yëpp it waroon naa mën a ñëw mais comme que dañuy tàmbali ñuy werante ba léegi ni ndax man bi affaire bi amee ba ni nga si defee vidéo yow man maa ngi enquête est-ce que Kocc la est-ce que jàpp nañ ko
ndax ay rumeur rek laa ko tegoon. rumeur ba léegi rumeur nga ko teg. non non waaye bi police génnee ni ñun jàpp nañ ko. waaw ñu ngi ko jàpp fajar expliqué la saa xam ne nag lii lu wér la. léegi kon dinañ continuer xaj na si kanam bala ñu ko defeere dinañ joxaat yeneen information yoo xamante ni ñun dinañ ko gën a soxla si mbir mi. ndax mbir mi dafa loolu kay enquête la loolu gars yi nañ ci àgg. waaw moo tax may xam naa dinañ ñëwaat. bala ñu ko defeere dinañ ñëwaat joxaat ñu yeneen information ndax kii son yi bu wërta nekk société bi. wërta nekk société bi. waaw kon daal yoon na xool kii nan lay def ak moom waaye wërta nekk si suñ société bi. nu ko war a def. non baaxut si société bi. waaw baaxut si société bi nit nag bu nekkee si ab société te baaxut si société ba da ngay fexee xool noo def ak moom ak société ba wax dëgg yàlla kii baaxut si société. waaw baaxut si société te nit ku baax. waaw du nit ku baax. waaw du nit ku baax nag nit ku mel noonu nag boo ko jàppee nga xam ne day yàq ab société te société dañoo toll si defar société bi nit kooku da ngay fexee xool noo def ak moom par rapport ak nga koy bàyyiwaat si société bi. ki wërta nekk société bi wërta nekk si nit ñi ndax bu ñu ko defee rek day dem si nit ñi da leen di yàq ndax bopp bi. kon Assane kii foo ko bëgg a yóbbu. damaa xam. nañ ko wutal fu mu dem de. mais moom leen rek mooy xëy na kaso. wala dugalaat ci société bi képp fi non non mën nañ koo ber mën nañ ko beral ab kaso. waaw parc Hann gi boo demee foofu mën nañ ko faa tabaxal fu yem. doo ko yóbbu parc Hann daa am kaso. non tabaxal ko fu yem rek feneen wala foo am na gardien. parc Hann boo ko tabaxalee si wetu mbëtt yeeg bari yeeg. mbëtt ak bar. waaw mala yaa fa nekk di kii mala la di yëru jukkoy mala. waaw lim defee nit du ko def. waaw doo ko yóbbu foofa nag nga wutal ko fa ak kaaf. am xel di xalaat de wërta def. waaw nit ñi di ko visité ku ñëw ni kocc waajaa ngi nii te it kocc mi. muy juraat xaalis. waaw da ngay ñëw fay dem xool ko boo ñëwee jàkkaarloog moom ni ko yaa bon yaa yées. comme ni saa waxoon ci Mambay. waaw il faut ñu yóbbu ko parc Hann te it njabootu kocc moom incha allahu rabi da ngeen leen dégg bëgg nañoo ñëw pour wax ndax yàgg nañoo def pelante. moom ay doomam. waaw njabootu kocc barma njabootu kocc barma. kocc barma mel. waaw njabootam. lu leen metti maanaam ba affaire yi amee muy def ay ñaawteef di dugal ay prono ba pare tuddi ko seen maam. jóg nañ pelante nañ def nañ si lu ne. mais keroog bañ déggee ñu ne police jàpp na ko seen xol dafa sedd guy te bëgg nañ sa def déclaration incha allah da ngeen leen dégg balaa yàgg. ndax déggante na ma ak ñoom moom sant nañ bu baax njaboot gi.